bu leen fàtte ngeen abonné seen chaîne YouTube Touba Xam-Xam TV te ngeen bës cloche de notification su ko defee vidéo buñ dugal ngeen mën koo gis. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw jinjeer yéey gi baax na, def ko jus baax na, lekk ko boole ko ak tàndarma baax na, moo gënati nag ndax maanaam mook tàndarma boo leen boolee ñoom ñaar day nekk multivitamine, vitamine yépp da ciy daal di daje ñoom ñaar bu nu àndee. su fekkee ne danga koy boole ak tàndarma mën nga ci lekk benn reen bu yem. amaa nag bu fekkee ni moom dong ngay lekk waroo cee weesu lu tolloog genn walla ngàddu gura yow mi yem. xolli googu nga koy def door koo lekkit baax na, waaye bañ koo xolli moo gën. loolu mook sump ñoo ci yem ak gerte, maanaam ñoom seen xollit wu woyof woowu li muy faj daanaka li ci ñam wi sax du ko faj. ñoom ñoo ëpp njariñ bu baax a baax ndax deru junjeer woowu su duggee ci biir bépp attaque bu ci nekkoon boo xam ne mi ngi doon law war ci maanaam attaque gu jàngoro boo xam ne mi ngi doon law ci biir, der woowu da koy rey automatiquement, da koy rey. te jàngoro moom bu reyee buñ ko xasee ba rey maanaam fajtal ko gent ba jóge fa rek moo fa des, maanaam jële fa néew ba. kon maanaam bàyyi xel ci ni xollit wi ak xollitu sump noonu ma ko waxe ak xolliti gerte li ñuy jariñ ci nit moo ëpp doole li ñam wi di jariñ ci nit, ndax ñoom noonu ma la ko waxee ñoo ko bokkale ñoom ñett ñooñu. donte la ni seeni ñam am na ay njariñ yoo xam ne nekk na ci nit ki man koo jariñoo. asalaamaaleykum wa rahmatulah.